alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu dellu santaat yàlla suñu boroom dellu ci la nga xamante ni moom lañ ko santoon tey maa ngi fii ci diwaanu Zac Mbao xale bii ma toogal question lay njëkk a doon bu nga xamante ni maa ngi koy laaj ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ndax xàmmee ngeen xale bii mooy kan na ngeen ko def ci commentaire yi maa ngi xaar loolu xam naa bu ñu dee xaar commentaire yi day jël temps xaaral ma woon leen xale bii nga xamante ni moom laa toogal mooy xale bi jóge woon fële ca Kabatoki moom ak papaam tudd Mamadou Fati moom xale bi mu tudd Mariama Fati nanu ko seetaan keroog ba ma leen yónnee paas ñu jóge foofee ca Kabatoki ñëw fekk ma ci Mbour may def vidéo bi ñu seetaan ko te dellu siwaat maa ngi ñaan ci yàlla ngeen dimbale xale bi te yàlla xale bi massa dégg nga di nga wér dégg nga maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may wér lan ngay wax ñi lay seetaan ñu jàppale la amiin looy wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale la nga faju lan moo lay metti sama biir bi ak sama kanam bi ak sama tànk yi sa biir bi sa kanam yi ak sa tànk yi loolu moo lay metti waa ndax bëgg ngaa wér waa soo wéree boo màggee loo bëgg a doon élève da ngaa bëgg a jàngi dégg ngeen xale bi li mu wax nee na dama bëgg a wér ba dem jàngi bëgg na dem ak i moroomam xale bi mi ngi am juróom benn at wax dëgg yàlla waaye métti teel koo gani si lool biir bi day neew wi ba jaaxal ay mbokkam tànk yi noonu ni ngeen gisee bët yi noonee la xale bi yaram bi di def papaam néew ju dooleel. lii lu ko dal nii su doon dal na ko tamit ma mun koo faj waaye awma mooy awma jàppale ku may jàppale kese laa soxla dimbal ma ci xale bi sama yaay laa ko tuddee awma moyen man liggéey maçon kese laa am maçon doxut dañu may jël man léeg-léeg su ma liggéey dinaa toog semaine yàlla liggéeyuma. buñ la jëlee journée ñaata ngay fayee. ñu ngi may fay ay 4000 3500 waaye léegi du toujours lay doon soo liggéey tey mën ngaa liggéey 2 jours wala nga toog semaine mën ngaa liggéey 3 jours nga toog semaine doo am liggéey da ngay dox rek ci chantier yi di war rek chantier yi. baay bu nekk baay la baay bi tim doomam jaaxle xamul fan la jëm ak moom fu mu xam ni bu fa yóbboo doomam dana rawale bakkanam mi ngi koy def ba ñu ma wooyee démb yónnee ma ni xale bi mel sama àdduna daa tukki sama yaram daw sama xol jeex ndax sama oto bi nga xamante ni moom lay yóbbu fépp fu ma jëm paan nekk ca garage ba rekk tëdd fa may xaar yàlla suñ borom du ñàkk suñ borom dana yabal jaamub yàlla ba mu na ma gërëm ëllëg yomal xiyaam ngir mu taxawuma ci sama oto bi ngir ma mën a eggale sama mission ci jaami yàlla yi nga xamante ni maa ngi dem ci ñoom guddeeg bëccëg suba ak ngoon. ndeysaan ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax a baax lii de ak sant yàlla gu mat sëkk la man bi ma duggee ci néeg bi xàmmeewuma woon Mariama maa ngi laaj sax soxna si ni ko ana Mariama mu ni ma Mariama moo toog nii ma ni ko déedéet du xale bii moom la papaam andi woon ca kër ga ma defal ko intervention vidéo mu ni ma yàlla xam na ni xale bi la xale bii nag am na benn nit ku baax koo xamante ni moo ko jël en charge nekk nit koo xamante ni bëggul kenn xam ko
bëggul kenn ku ko xam waaye dañi daal lii nga xamante ni moo dal Mariama moom dana ko taxawu ba Mariama delluwaat ak sagoom tey day Mariama delluwaat na ci ni nga xamante ni noonu la meloon lu jiitu feebar bi di ko dal waaye ñu ngi sant bu baax mbokki papaam yi nga xamante ni ñoo nekk ak moom fii ci Zac Mbao xale bi dañ koo tere muy lekk lépp lu am xorom dañ ko koo tere ndax nee nañ ko su bàyyiwul xorom bi yaram bi day demaat ba gonflé waat ba gën a doy waar feebar bi ko dal nag exact xamaguñu ko loolu moo tax mbokki papaam yii jël seen engagement ndax feebar bi mu njëkkee dal xale bi fii lañ ko indi woon ñoom ñoo ko yoroon yor bu rafet waaye rek ñàkk rek wax dëgg yàlla soxna si mu ngi koy wax léegi ne hôpital bi nga xamante ni moom lañ njëkkoon di faj xale bi dañ leen a yoreel boru 100 000 amatuñu woon yaakaaru delluwaat fa ñu leen di wax indi leen xaalis bi nga xamante ni moom ngeen yoreel hôpital bi loolu moo tax mu am kersa ni foofu duma fa dellu loolee tax xale bi delluwaat ci këri mbokkam fële ca Kabatoki waaye bi nga xamante ne xale bi nag mbir yi ëpp na ko doole ëpp ko doole nga dégg ci biir vidéo bi lan moo lay metti mu ni sama tànk bi sama biir bi ak sama kanam bi xale boobu toogoon doon wax loolu xale boobu tey moo toog nii ci sama wet mu mel ni tey sant na yàlla bu baax a baax kon nag nañu continuer accompagner mbokkam yi nga xamante ni ñooy ànd ak moom di ko yóbbu hôpital ndax xale bi dafa war a am ay régime yoo xamante ni moom la war di jël ndax boo dul lekk xorom lépp li nga xamante ni da nga koy lekk coono lay doon ci mbokk yi te jamono neexul loolu moom moo tax papaam daal di ko fi bàyyi moom mu dellu fële ca Kabatoki ni maa ngi dem uti xam naa ni du ma am ndax li may liggéey mënuma ci sax joxe dépense loolu moom moo tax may woote wàllu di woote ndimbal ak yërmande ndax way juru xale bi ma ko woowee tey jii ci suba waxtaan naa ak moom ni ko sa liggéey boobu ngay liggéey ndax mi ngi lay satisfaire mu ni ma déedéet ma ni ko tey ndax foofu ngeen dëkk ci Kabatoki ku fa amoon fas ak sareet ndax liggéey bi dina dox mu ni fii liggéey bi lépp fas ak sareet moom moo koy doxal ma ni ko kon tey bu la yàlla dimbali woon nga am fas ak sareet ndax dina baax mu ni kon tekki laay def ndax dinaa mën a liggéey di joxe dépense waaye dinaa mën a liggéey di taxawu sama doom ji may woote ci wàllu tey woo bonne volonté yi di woo jaamukatu yàlla yi ngir ñu utal papay xale bii toog fas ak sareet fas nag mi ngi jar 600 000 fas bu baax sareet mu ngi jar 150 000 ba 175 000 sareet bu baax may nit ki nag jën dëgg-dëgg jàngal ko nu ñuy nappee moo ko gën te xam ngeen ni Pape Niang social yàgg naa jënd ay fas ak i sareet jébbal ko ay borom kër ñu daal di ci koy yor ci seenu njaboot ku ci mel ni bébé Fatiba mooy bébé bi nga xamante ni fukki fan ak juróom la amoon way juróom bu jigéen génn àdduna maamam di dem ci àll bi di ratt xar yeeg bëy yi di ko jox meewu xar yeeg bëy yi gis ngeen ni xale boobu tey mi ngi màgg mën naa dox bay doxi ay soxlaam waaye li leen ci génne mooy dama jaayante woon ak yàlla nekk ci réseaux sociaux yi ba utal leen fas ak sareet boobu nag ba tey jii nii ña nga ca muy liggéey di leen jariñ loolee laa bëgg ci wayjuru xale bii bi ngeen déggee keroog ay kàddoom na nga def. maa ngi fii. tur bi nan la. Mariam. naka yaram bi. mu ngi tane. yaa ngi tane bu baax. waaw. man Mariama bi ma la gisee xàmmeewu ma la woon xàmmeewu ma la woon tey lan moo lay metti. sama tànk bi ak sama biir bi ak sama kanam. mooy metti tey. moo doon metti wala mooy metti ba léegi. moo doon metti. léegi day metti metteetul kanam bi léegi rees na ah kontaan nga kon may ko mouchoir waaw ñandul bul arrêté waaw ñandul waaw kay tey kontaan nga. waaw. kontaan nga bu baax. waaw. lan ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo la jàppale ba nga faju. ñu gudd fan. amiin yaa rabbi tey yow lan nga soxla ñu jàppale la ci ndax xam naa ni war ngaa am ay fowukaay war ngaa am vélo war ngaa am ay bëgg nga ay fowukaay. waaw. ah. waaw. bëgg nga doomu tubaab. waaw. mbaa mën ngaa létt.
mënaguma ko. mais boo amee doomu tubaab di nga jàng lettre. loolu dina am solo lool macha allah dégg ngeen ko moom Mariama wax dëgg yàlla ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko Mariama daal sant na ñi nga xamante ni ñoo ko accompagner jàppale ko ba tey jii moom Mariama xelam dal yaram bi rees ngeen gis ko tey ak démb xam ngeen ni wuute na lii moo war a tax kenn warta gàntal kenn ndax wér ci loxo yàlla kese la nekk waaye ñu ngi leen di ñaan te yàlla rek tax ngeen jàppale ki nga xamante ni mooy Mariama waaye ñu jàppale papaam jooju noonu ba mu am fas ak sareet ba mën cee liggéey ngir mën a taxawu njabootam te yàlla rek tax ndax dégg ngeen ko liggéeyu maçon moom lay liggéey wax dëgg yàlla waaye daal mu ngi ñaan daal luñ ko mën a jàppale ba mu am fas ak sareet boobu noonu ba mën a uuf njabootam jàppale leen te yàlla rek tax loolu dina baax ma ne ana kan mooy teggil borom kër gi njàq ak njaxle ak njàqare gu metti gi nga xamante ni moom la nekk tiim sa doom mu feebar boo xamante ni boo amul taxawu mën naa yéeme lool waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla suñu borom mi am fay yal na leen yàlla fay daanu yëkkati 20 junni teg ko ci loxo yi ki nga xamante ni moom moo yor Mariama ni ko jëndalal Mariama lépp loo xamante ni bu ko lekkee du am xorom ngir ñu continuer li nga xam ne mooy traitement bi te yàlla rek tax ku ci defoon yal na la yàlla fay ku ci deful woon te am yéene yal na la yàlla fay ñu partager vidéo bi tamit yal na leen yàlla fay Mariama tey sant na yàlla sant na leen man laa yaskuru naas laa yaskuru laa xale bi dëggal na ko tey jërë ngeen jëf